ma ñëw waaye da ngeen leen di may tuuti bu leen kenn yàkkamti te képp koo xamante ne bii ku bokk ci ñoom dëkk nga ak moom fexeel ba la mu nekk nga jàppale ko ca pour mu am ca ndam bu ngeen ko defee rek ñoom li ñu bëgg day am xool leen alhamdulilah réew mi ni mu dale moo tax ngeen xam ne politique baaxul xoole bi politique amul ni réew mi dale ñoom Ousmane nag man bu ñu ma déggaloon politique duutu am waaw lu bees li ñuy indi démocratie bu bees ay kii la rek ay lu bees la ñuy indi waaye yii fi daan xew tëll rajax xale yi yor yi jaas yi ñi yor ay paaka politique bi rek a fi indi lool man de maa ngi jëm ci sama liggéey alxadimiya ñoom buñ ci jàppee dina dem buñ ci jàppul dina dem ma ñëw ku laaj Abdou Diouf mbaa nga laaj Ablaye Wade mbaa nga laaj Macky man bàkkuwuma damay sant ndax man sama mission mooy waaj a tàmbali kon daanaguma bay bàkku da ngeen di xool ba tubaab ni fëleñ ni xaadim tubaab mii xaadim mii nga xam ni bent lay moo ko njëkk a indi ci réew mi ma jox ko Serigne Mourtada radiyallahu anhu ak yeneen soxnaa nga ca Paris barki dem la ma wax ci téléphone ne ma man xaadim tubaab daf may rusloo ma ne ko mu ne ma xol bi mu yor ma ne ko xol ba daa defaru xol bu defaroo xol mooy nit te xol bee defaru benn bis dama ne ko xaadim di nga lekk dëxin mu ne ma mbëpp ma ne di nga lekk dëxin mu ne ma mbëpp ma xam ni kon comme xam na ni dëxin mbëpp la sant moom waaw tey de moom fa tabaarakallaahu moom fa tabaarakallaahu mahasa jërëjëf waaw kii de mooy sama professeur Mamadou Niang defe naa ni duma leen ko présenté Cheikh Mamadou Mourtada mooy wasilaam waaye dafa comprendre xam na ne alxadimiya pour ñépp la amul kii sama sëriñ mbaa kaa te li ma nar ci ñoom Ahmadou ñépp da koy ànd ak ñoom di leen assister di leen xelal di leen jàngal kee di bu dee waa mélodie divine kee di Abdoulaye Bodin bañ naa ko ba maa joxe woon numéro téléphone am ca Géejawaay ci moom laa ko mës a defe kon dellu si leen ci li ma bëgg nekk benn ndax la ma leen digoon ngeen gis ko bu ngeen ko deful ñiy beddeeku la ma digge woon buy am ñooña duñ ca mën a bokk samay wax waaw la sant ndaayaan moo ni woon Moodu bàyyee leen kook baatam ndaayaan moo ni woon Moodu bàyyee leen kook baatam kayit wi ngeen teg fii daa mel ne Abdoulaat Ka ngeen fi def walla dafay nekk beneen maire bi Abdoulaye Ka maire Patte d'Oie Pastef la bokk waaw Pastef de moom bu fi kenn nekkul woon it maa ngi fi man nanguma kenn ëpp ma Pastef non al ijtihad farlu ca la nga nekk Pastef mooy farlu ci li nga nekk
man nee naa leen li ma defal Ousmane Sonko kenn defalu ko ko ci réew mi dub sëriñ dub dongo dub militant man dong maa ko def loolu leer na nañ la ma defal séeréer biit président bi man dong maa ko defal moo loolu doyul bu ñëwee kii président kii premier ministre nga defal leen lu leen kenn defalul amatuli wax xanaa li ci des rek mooy xale bu judd ni owee moo xam góor la moo xam jigéen ñu ni Sonko Diomaye loolu képp ci des de te day am Sonko Diomaye boole leen aw tur waaw gis ngeen man lu ne ku tedd gi nanguwul ku ma xam man loolu maa koy def mbaa ay seex yu judd fale moo xam ab njaagoo ko jur wala ku ko mën a jur ma ne Sonko Diomaye lu ci waay man dama comprendre je suis extrêmement compréhensif wolof nee na ku ñeme dañ laa déey bañ ma déeyee du tey waaye nag maa ngi ci Touba d'abord lu bukki wiiri wiiri jaari ndaal waaw yoon wu gàtt la wu gaaw Touba d'abord d'accord dégg ma ñëw dégg naa président bi plan Casamance plan Diomaye Casamance dégg naa ko lu baax la ma bëgg leen a fàttali ni ba Macky bay door laa jëloon 28 dugal ca seen biir ñu bokk ca Macky ba tax na bari na ay karaa yoo fa juddoo ñu fa juddoo xamuñu ni Macky ba ña fa nekk nii bokkut ak ña fa nekkoon dañu faa juddoo pour nga tëb leen rek def leen ay nit nii comme yéen du yomb dafa am lu ko man dafa am lu ko man de dafa am fu ñu leen di jaar ñoom nag li tax ñu jar a jàppale seeni xalaat dafa pertinente ni ñuy xalaate dafa aw yoon moo tax ñu jar jàppale waaw li ñuy def maîtriser nañ ko ndax dëggu dafa dëggu ci ñoom ko defee bu leen kenn seetaan président bi sax wax na ko léegi waaw na ku nekk defe ni rek yaa war a jëmale Sénégal kanam na ku nekk defe ni rek li ñu war a def ci lu baax pour le pays yow la gën a war bu ñu defee lool rek bu ko defee Sénégal waaye nag yoon wu gàtt wi rek laa leen di wax mooy Touba d'abord au salaam. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba